jaar gauche jaar droite làmb ji jeex mu njëkkante yow dem ci plateau ba ñun nekkuñu ci dimension boobu ñun li ñu xam ñun waa Guédiawaye mooy bëre daan ñibbi. yokk na si diggante bi de. waaw mooy expérience tamit yokk na tamit si diggante. mooy li ma la wax rek Balla Gaye ak Siteu mënuñoo yem ci dara làmb nag moo demee ni garab ci kaw lay fekkante Siteu jàmbaar la comprendre nga mais tamit xam nga ñun xam nañu ki ñu yor xam nañu li mu mënee. waaw kon donc dañ koy ñaanal yàlla ak képp ku dëkk Géejawaay képp ku deretu Géejawaay di daw sa yaram ñu lay woo ci làmb ji di ñaanal tamit bépp doomu Géejawaay bu ci am combat yàlla may la ndam muy daam muy ñaamu ndaw muy akum ci mën a doon ñoom ñëpp yen bu diis ñëpp képp ku deretu Géejawaay di daw sa yaram te nga am làmb rek ñu ngi la koy ñaanal. noo gisee Siteu daa bàyyi xel Aziz Ndiaye Touré. asalaamaaleykum mbokk Sénégal asalaamaaleykum mbokk àdduna asalaamaaleykum ñu suivre à travers Baol TV di nuyu kilifa diine kilifa aada yi di ñaanal ñi si dal hôpital yal na yàlla fëgg seen bopp di ñaanal caafeeti ginnaaw yal nañ caafeeti kanam di wax gars yi waa Baol TV ak waa Belle Vision ñoo ànd lëkkaloo di liggéey képp ku am programme cant màggal mariage ngénte programme bu mu mënta doon bëgg ci ay photo wala ay vidéo incha allah da ngay jokkoo ak ñun numéro bi 78 188 10 19 78 155 85 35 mooy suñu numéro personnel tamit. te dañ toog ak champion muy dikkam mu def retour bu doy waar retour bu am solo si carrière am gëjoon nañ kaa gis te am na lu ma waxoon tamit ci open press bi te gis naa loolu la jëfe ñu bàyyi ko nag mu nuyoo bokk internet yi te gis naa ko tamit feete victoire am teg ataaya beeg yëpp xam bàyyi ko mu nuyoo bokk internet yi. waaw asalaamaaleykum an auzu billah bismillah inna wayli yàlla jërëjëfe Serigne Touba jërëjëfe Serigne Touba jërëjëfe Serigne Touba. waa di nuyu mbokku àdduna yëpp waa di sant tamit di santaat bu baax waa di sant ba ñu yàlla dellu see waa ñu dellu si ci jàmm xam nga bëre daan waa di gën a santaat yàlla rek waa di xam ne àdduna moom xam nga luñ naan lu tawoo tax xam dafa yàggul waaw ñu ngi santaat bu baax daal ñu ngi sant bu baax a baax alhamdulilah waaw. mais ni nga bëree démb lan la. waa mën na conseil la parce que yàlla dafa dogal dama nekk ci écurie boo xamante ne ma nekk ak ay coach yoo xam ne vraiment ñoo xam ne yàgg nañ ci làmb am nañu expérience ak ni ma gëjee woon ci làmb xama toog 5 ans bëreewu ma ñëw ñu teg ma ci code xama ne ma defeel nii jëfeel nii boo ko defee yàlla mën na la may ndam ñu topp seeni ndigal tamit wax dëgg ba yàlla may ñu ndam muy coach Alaaji waaw ak Mbiis Grand Lamine Boy Soose ñoo ñu teg ci code daal ak waa écurie ba encadré ma wax dëgg may ñu ma dara nag sonnoon naa loolu wax dëgg mais au final yàlla def na jàmm xam nga alhamdulilah ñi ngi sant bu baax. waa mbégte rek ndax yaakaar naa ne boo gëjee ci mbir. ba yàlla dogal nga def retour ñëpp di la xaar nga ñëw mu yomb loolu kon dañ naan alhamdulilah ndax du ci ñun lépp du ci suñu mën-mën du suñu njàmbaarte lépp yàlla la kon dañ koy delloo saa borom di ko santaat bu baax waa di ñaan nag mu dolli ñu waa di ñaanal sama adversaire tamit di ko xamal ne làmb nii la làmb du affaire da njàmbaarte wala jaay fit wala dara ndax ñun moom bu dee loolu dafa fees ci ñun dell mais chaque jour dañuy jiital expérience ak ni kilifa yi ñuy seetaan ak xale yi nga xam ne dañoo war a roy ci ñun ndax ëllëg bëgguñu fee ne di créer affaire de banditisme ay dagg sa yaram nii non non ñun dañ koy teg ci code ndax ñi ñuy seetaan yàlla defal ñu sutura ma koy ñaanal nag jàmm ju bari barke Serigne Saliou maa ngi koy ñaanal jàmm di ko xamal ne làmb nii la làmb moom xam nga tey da ngay daan suba ñu daan la. merewu ma ko ci dara dama koy ñaax xale la na dem bàyyi bu dee dafa ne ci leneen lu méngoowut ak làmb na ci génn te xam ne làmb teral na ku ne te mën naa teral ku ne na jéem a modeste ci boppam te xam ne xale la nañu génn ci li ñu ne te nekk ci lu méngook làmb bu ko defee saa borom mën na ko defal tawféex maa ngi koy ñaanal jàmm bu baax moo ko ay mbokkam barki borom Touba. mais dikkam ni nga bëree démb daa bett ñu bëri ndax dikkam ni nga bëree démb comme ku gëjul arène nationale comme ku yàgg mi ay suuf arène nationale. waa loolu moom
ñi ma xamul lay bett waaye ñi ma xam dëgg yàgg maa seetaan mënu leen a bett ci man donte kay dut bi mooy gëj ci làmb ji toog 5 ans 6 ans bëreewoo xama loolu moom leneen la loolu ñii la daal mais ñi ma xam dëgg xam samay capacité xam li ma mënee loolu bettu leen ci man waaw. gis nañu surprise yaa ko dominé si xeex bi yaa ko dominé si bëre bi en tant que xale bu ndaw yow nga dominé ko si lépp. waa mais di santaat rek parce que loolu tamit mooy li ma la wax rek du suñu njàmbaarte yàlla moo yor ndam yàlla suñu borom moo yor ndam mooy xool ku ko neex mu jox ko bam ñu ko joxee tamit naagu wuñ ci xama wala ñu yaakaar ne ñi ngi feneen ak déedéet chaque jour dañuy dellu si fa ñu nekkoon mooy ak taalibe waaw ñun ndax ku ñu xam ci taalibe nga ñu xamee yar ak teggin ba pare nag di jox làmb li mu moom ñun bu ñu nekkee ci làmb nag bu bis jotee moom mën nañu kaf mën nañu ree mais tamit bis bi dañ koy jox li mu moom ba mu mat sëkk waaw. mais ni combat bi demee bett na la fëggoo woon ni da nga doo sa adversaire ba mu daanu. non mën naa lu raw loolu mënoon naa koo def lu raw loolu boo xoolee dama ko xaw a dawal yërmande parce que moomin la xamul lu bari. en tant que sa adversaire. waaw mooy li ma la wax rek parce que boo gisee signature ba mu ma doon buux ak yooyu lim ma def yëpp ma ba ko ci biir waaw c'est que si bu toon ne man saako soble laa sàngoo lépp laay gis moo tax ma bàyyi ko ci poulailler muy xeeñ nen rek yaa ma gën a xam noonu la fa buujoo waaw. di ñaanal Balla Gaye nag ci làmb ji naan ko Balla bul dof non gars yi yow la ñuy xaar loolu moom xolal lu leer laa lay wax man moom li may wax du Balla Gaye du caat du ñaamu ndaw képp ku dëkk géejawaay laa koy wax ku ci am combat bu yeboo na nga ko respecté ndax ku ci dem ca làmb ja di xaan-xaani ba leneen xew man maa lay jël ñuus la loolu pour ñu xam ko muy Balla Gaye ku mu mën a doon képp ku deretu géejawaay di daw sa yaram sa làmb désormais da nga koy teg ci yoon da nga koy teg ci yoon mbaa bu ma la fa fekkee doo doy barki Serigne Saliou. mais noo gisee face à face bi dem gis nañu Siteu moo doon wax mais Balla Gaye daa changé si diggante bi gis nañu Balla Gaye nangul toon adversaire. waa xam nga ganu waxkat moom boo ko amee da nga koy terelee déglu rek ndax ku ne xam na ni Siteu waxkat la te ñun waa Géejawaay ñun dafa am lu ñu làmboo mooy ñun dañoo mën bis te xasante bi bari na mais tollatuñu foofu Balla Gaye dépassé na dimension boobu pour man waaw parce que Balla Gaye làmb ji dafa am loo xamante ne moo koy xaar parce que Siteu mbër la boo xamante ne boo ko daanee moo lay jiitu ci plateau ba jaxase la ak àdduna comprendre nga kon nag donc Balla Gaye ñun liñ koy wax mooy affaire bi na nekk ci place muuma rek aajowul wax ju bari ba bis ba yàlla may ko ndam bu sedd guy ñu dellu si fii Géejawaay di ko bégee. dina yomb si kaw Siteu. ça dépend ci mu dëggal boppam ndax Siteu moom xama ku ne xam na ni làmb moom day naxante day jaar gauche jaar droite làmb ji jeex mu njëkkante yow dem ci plateau ba ñun nekkuñu ci dimension boobu ñun li ñu xam ñun waa Géejawaay mooy bëre daan ñibbi. yokk na si diggante bi de. waaw mooy tamit yokk na tamit si diggante. mooy li ma la wax rek Balla Gaye ak Siteu mënuñoo yem ci dara làmb nag moo demee ni garab ci kaw lay fekkante Siteu jàmbaar la comprendre nga mais tamit xam nga ñun xam nañu ki ñu yor xam nañu li mu mënee. waaw kon donc dañ koy ñaanal yàlla ak képp ku dëkk Géejawaay képp ku deretu Géejawaay di daw sa yaram ñu lay woo ci làmb ji di ñaanal tamit bépp doomu Géejawaay bu ci am combat yàlla may la ndam muy daam muy ñaamu ndaw muy akum ci mën a doon ñoom ñëpp yen bu diis ñëpp képp ku deretu Géejawaay di daw sa yaram te nga am làmb rek ñu ngi la koy ñaanal. noo gisee Siteu daa bàyyi xel Aziz Ndiaye trop si combat bi. waaw loolu moom la. parce que mooy li ma wax rek gis nga dañ ni góor balaa mat góor rek wëndeelu waaw kon yaakaar naa ni làmb jooju jarul muy bàyyi xel ba nga demee ba jël avance pour man da nga war a ne ci sa bopp waratoo bàyyi xel kenn bàyyil xel sa bopp ndax yow yaa am bis Siteu moo am bis ak Balla Gaye kon yaakaar naa ni na bàyyi xel Balla Gaye te bàyyi Aziz Ndiaye. jàppul ni Aziz Ndiaye da ngaa bëgg piéger wala dara di woote ay loxo ak plein mooy bëri. non piège amu ci parce que dañ ko fay ay millions yu bari fay Balla Gaye ay millions yu bari Siteu liñ ko fay ci combat bi mosu koo fay ci fayeeku ci àddunaam waaw mérito na ko nag ndax jàmbaar la waaye nag na bàyyi xel adversaire am yaakaar naa làmb boo ci jëmee te làmb ji yàggatul na cons ci Balla Gaye te bàyyi Aziz baayam la quoi
yeah. Aziz baayam la. Aziz baayam la waaye papaam la. li ñu gis si mbëri ndaw di koy def dem loolu lañu gis si ñoom ñaar ku nañ teg suñu reliquat ku arrière ñàkk. waaw loolu moom leneen la ndax duñ ko def ay teg reliquat ak yooyu moom pour xumbal la mu neex xam nga affaire de signature la mais doo dem ci làmb ja war a teral ndey teral baay ñu jox la ay millions nga koy dem di ko salaatoog yooyu non non loolu moom ku ci ne lañ la fay doy na la bu la doyul dara dootu la doy sa àdduna yee loolu moom ñun ñoo ko dese ñun ñi nga xam ne fayeekoo guñu dara waaw ñun mënees nañoo teg suñu reliquat ñun booy waa pour yokk affaire yi nga xam boo daanoo sax di nga am loo këlëmtikoo yee man la mu doon adversaire u dëkkam kal. waaw man li nga bëree rëy na moom. non man samay adversaire bari nañu man samay adversaire ci làmb bari nañu mais da di làmb bu la xawoon a woon ginnaaw nga dem dellu si dafa am yoo xamante ne doo ko bañ boo gisee làmb ji démb ni mu demee moo tax ma wàññeeku jël ñoo xamante ne waruma lay jël pour relancer wu waat mais man ku ma xam-xam ne samay adversaire tey jii Tafa Gueye 2 war na ma mën a may sens. Tafa Gueye 2 man. waaw Tafa Gueye 2 men. mi daan Laurent Ndiago. waaw. daan Fra Boy Djiné. parce que boo xoolee ñi mu may sens ci làmb ñëpp ñi ma bëreel bëreewuñ ak ñoom maa leen raw ci làmb Papa Bari daanu fi kenn Tafa Gueye 2 la fi daan dem Aline Seye 2 daan ko mu dellu si waat Aline Seye Junior. jële bi nu mu mujjee. non mais non dama ne xanaa déggoo li ma la wax dama ne. gis nga affaire yi amul làq-làqal ak ay am njaay joxal jóob déedéet booy yi nañuy bëre seen biir parce que làmb day toll foom dafa boo am na foo xam ne boo fa tollee da ngay bëre ak say morom mais mënoo di dem di jéem a dajale ay pas pour yoon bu gaaw déedéet loolu amu fi nañu gars yi jëlantee parce que affaire yi warul yomb ñun ay booy lañu ñun ñëpp comprendre nga war nañoo mën a jëflante suñu biir ku nekk xam ne nga xam ne bu boobaa boo daanee sa 10 morom bu boobaa nga dem seeti leneen amul làq-làqal quoi. yee noonu la demee. Tafa Gueye 2 ndax man Tafa Gueye 2 moo dul jël. non lu tax. non mais. man. mais Tafa Gueye mais Tafa Gueye 2 lan moo tax du ma jël. dama xaa déggoole ma la wax dama ne la boo yi muy may sens maa leen raw ci làmb. ndax ñi ma bëreel bëre mais làmb noonu la. bu jàppee ni moo ma mën tamit loolu moom lay doon quoi mais ñun dañ koy tàllal loxo ndax suñu grand la suñu tons la. loolu du par force. dañ koy tàllal loxo di ko xamal ne tamit ñi mu may sens ñun ñoo leen raw ci làmb waaye nag dañ du tee dañ koy tàllal loxo pour mu may ñu loxo may ñu suñu sens comme ni mu ko defee ak samay morom bu boobaa yàlla bari na sutura quoi grand maa ngi la koy dagaan doole Cheikh Ibra nga may ñu sens barke Serigne Saliou waaw ndax ñi ngi ko defal rek waaw ñun ak ñoom a yem te buñ leen rawuñu ñu mooy loolu. non loolu ñii la faaw nga wax ko loolu gars yi dinañ ko yeggee. ñami amul avancé. ñami non ñami mooy loolu. lu waral nga ne doo jël ñami. non bañu ma ko parce que man làmb laa fi nekkal mais daal fi ma toll nii mooy dama def retour boo xamante ne du ay caaxaan képp ku ma làmb booleel rek xam nga man maa ngi toog di xaar maa ngi toog di déglu sama ménagère. waaw di déglu staff bi tamit waaw ndax dañoo innover lépp a bees comprendre ko kon ku ñu làmb booleel te mu jaadu rek ñun ñu ngi toog di déglu noonu la demee quoi. mais comme que nee nga doo bëri ak ñami say adversaire. non man samay adversaire bari nañu wax dëgg samay adversaire bari nañu. man samay adversaire bari nañ ci làmb ji mooy li ma la wax rek parce que làmb ji. est-ce que amul avance. dafa am ñoo xamante ne boo tuddee seen tur rek dañuy jàpp ne xam nga ñu ngi au top. bu yaakaar ne xam nga noonu la demee moo tax doo fi ne di tudd ñenn ñi comprendre nga mais man maa ngi ci làmb lay def képp koo xamante ne làmb boole na ma ak yow mu wóor na ma ne jàmbaar nga bañkat nga dama lay jël. parce que ndax naa amoo fa adversaire. déggoo li ma la wax muy jàmm gën. fa laa jóge mais génn guma fa. jàmm gën. ndax ñama fa war a bëreel bari nañu. muy parcelle ñoom ñëpp bàyyiwuma kenn muy Laurent ak déggoo ma de muy Laurent Ndiago ak kum ci mën a doon dama ne booy ba yëmbal parcelle man bépp mbër bu fiy toog di dagg sa yaram di jaay affaire de banditisme non dika ma ngi fii toog di la xaar
waaw barke Serigne Saliou man moom maa ngi fi pour booy yi jaay banditisme. ci làmb booy daa nga bëgg a freiné. non xanaa déggoo li ma la wax mooy booy xoolal jàpp rek defeere barke Serigne Saliou. mais est-ce que doole xale ak doole mag bokk na. non mais loolu day peleñaa kan mooy mag fii. mais xale yi. waaw booy non boo déggee booy yi mooy ñi nga xamante ne mooy booy yi rek yow yaa ma gën a yow yaa ma gën a xam. non kan borom yéesi kii ko tamul di wicc Amadia mu daal dis moom. non Amadia non Amadia moom daal non Amadia comédien la. Amadia kay Amadia champion. non Amadia comédien la. boole preuve de. xaa déggoo li ma la wax man li ma gëj ci làmb ñi ma xoolal ñi adversaire bi ma mujjee bëreel sax boo ko doon wax Amadia bañu ma ko nag wax dëgg mais dama ne la képp koo xamante ne comédien nga ci làmb non demal nga bëree comédien man ñëwuma fi pour ay comédie dama ñëw pour jël si li ma moom ci làmb waaw dama def retour boo xamante ne du ay caaxaan parce que mbooloo ma topp mën naa ne booy boobu jàmm booy boobu non pas fils de tigre fils de Mbaye Gueye ay koom la yor moom. non loolu da ñun dañoo ragal loolu ay yoxo sax yow man may doomu géejawaay yow man may doomu géejawaay nga ama ay fils de Mbaye Gueye yow booy nee naa la lépp luñ may jaay fii la buujoo barke Serigne Saliou man nee naa la saaku soble laa sàngoo lépp laay gis man maa ngi àjjana 5 séeréer bu ñuul bi la moo dooma bàyyi foo ne séeréer bu ñuul bi moo leen gën a oos fuuf ah da ngeen. kii séeréer bu ñuul bi la moo leen gën a oos fuuf lamb ji. kii dafa oos ba yàqu kii daa nëpp nga dañ naan yàqu kii daa nëpp moo leen gën a pare fépp kii tëbul tëb rek dugg si làmb quoi kii ñu nag moom petit ba grand la mbapat fu ne ñu dem fa mu toj ko xëy na nag suñu borom mooy dogale nii yoon quoi mais jàmbaar a ngi nii comme li mu la wax noonu rek booy li ñuy daggee seen yaram di ko moom aller retour laa ni xoolul booy si dara muy ci lépp lu ñu def moo leen ko njëkk a def mais xëy na nag suñu borom moo ko dimbali xëy na mu jaar ci loxoy ku tedd muy Serigne Saliou moo ko yar xam nga doon jàmbaar nag borom xol bu rafet kii maanaam xol bu rafet rek mën na koo xaw a tardeel si ay làmb ak affaire yi nii mais loolu moo fi jeex léegi di leen wax ne retour de dikam ñëwaat na te boo xoolee laa leen di géejawaay ASC yëpp amul ku fi ëppale jàppoo si lépp ci mbooloo te yàlla dafa def doon koo jox bopp moom bi mu nee bëre démb rek koo xam si ne yaa ngi doog a dugaat si làmb yow gis nga démb ni mu demee mbooloo mi mu indi macha allah promoteur yi dama bëgg Assis Ndiaye xam nga ñun direct géejawaay mooy daw suñu yaram dama bëgg ngeen xam nga ngeen geesu ko bu baax xam nga jàmbaar la te fu ñu waxee géejawaay day daw deret ji ba léegi comprendre nga yéen a si mën a jàpp nag ñëw xam nga dooleel ko xam nga ñun bu doon grand yi ne fi ay promoteur lan chaque dimanche gëm naa ne kii day bëree mais nag moom la yàlla dogal moom mooy promoteur bi xam nga moom la fi yàlla teg géejawaay di la ndamoo fu ne nag di la tiitaroo bañ na ko mbër mu mag mi boo amee combat sa adversaire bi da lay bàyyi xel yow kon nga xam ne am nga loo doon si géejawaay di la ñaan nga gën a ñëwaat xam nga di ñaanal caat ak bépp mbëru géejawaay bu am làmb yàlla may la ndam ñun dawuñu ci essence kenn géejawaay la ñuy daw essence am ku am sa leneen na nga ko téye ñun mbëri géejawaay yëpp lañ yemale waaw yaa tout nag waaw di la kii tamit yow it booy bu baax nga ndax xam nga bi ñu waxee open press man nga ne ah dikam nga xam ne xeewi na wala dara te gis nga keroog ni mu demewaatee xorom suñu borom moo koy def si nit kii lim yor moo ko moom abaanewu ko bu jógee maire yeeg ñëppay jóg bala nga koo xam nga dugaloon caméra fi heure kër gu ko neex lay dugg añ kër gu ko neex lay dugg fanaan fu mu dem ñooñu gën a bëgg ba si ay famille magam ñi mu nekkal nit bu nee baax na da nga koy laaj ay mbokam ay garaam ak ñëpp ñoo ko gërëm kii macha allah waay yal na ko suñu borom lafal cat ak gaay mi àndal nii yëpp waaw amal jàmm yow itam waaw. mais di kan combat bi yéen jafe-jafe nga si jànkonte wala jànkonte non man awma benn jafe-jafe parce que dama def retour boo xamante ne gars yi dañ ko doon réclamer te bi ma ñëwee tamit wax dëgg ak gars yi nga xamante ne staff bi ma leen di sant bu baax tey jii ku ci mel ne Suntu xam nga Sey Batu Almaami Lamine Joola xam nga gars yi maanaam mafia café gi xam nga Baye Thiam bas fi gars yi Baara Kase Xaadim Jongo comprendre nga xam nga mënu maa lim ñëpp mais dama yor staff boo xamante ne dañ ma teg ci yoon ne ma doxel nii fii ngay jaar nangam sangam comprendre nga moo tax combat bi ak lu ma gëj-gëj ci làmb ji boo xoolee bi ma ñëwee lépp dafa yemb aw ma ci benn coow na préparation bi tamit méttul. préparation bi aw ma ci boo xoolee ni ma ñëwee stade
nga xam ni sama lépp yemb na. waaw mu am ñoo xamante ne nag dañ may xaar muy dama am ñett grand yoo xamante ne muy ñu la gars yi tuddee leen ñetti doomu penn naar yi muy ku ci mel ni Galas Ndiaye Pape Kassé ak Samba Gueye xam nga ku ci mel ne grand zoom mooy fii ma lay wax naan la àjjana 5 mooy suñu président mi ngi nele comprendre nga ñooñu dañoo doon ci man ñoo xamante ne wax dëgg dañ ne ma yow sa bis la ñuy xaar kon yaakaar naa bu dee côté boobu xalaatuma ku ci mel ne Mama Ndiaye ku ci mel ne Mama Ndiaye Mor Samb ñooñu Mayram lii Mama Pina borom pharmacie Guédiawaye ak borom këram Père Abbas ñooñu dañuy sonn ci man dañuy yëkkati seen xaalis ku ci mel ne Papis Xbet dañuy yëkkati seen xaalis bu bari di ma ko jox barki Serigne Saliou. non dama rëqoon nag ci tànk mais boo xoolee combat dama ko camoufler parce que ñu ci bari ñi ngi ma doon wax naan ma est-ce que doo bàyyi combat bi mais ñemewu ma ko ndax man yabewu ma noonu waa Guédiawaye Serigne Saliou xam na ne làmb ji dama rëq sama tànk yàlla mi ma tiim xam na loolu. billaay boole kii bi ñu ko jàppalee mu dem. ndax démb li mu dugal stade ñiy bëre grand combat sax dugaluñ ko ay supporteram dañoo bari supporter bi ba créé fa attentat policiers yi di ñu dóor ak yooyu noonu xaaji supporteram dugguñu te li mu jot a dugal stade rek ñiy bëre grand combat dugaluñ ko kon kii bi ñu ko jàppalee mu dem ñun jàppale rek la ñuy jooy ñu leneen dañ gars yi ñëw jàppale te xam ne ñun li ñu nekk bëgg nañ ko te gëm nañ ko waaw bu ñu amee jàppale rek dem waaw ndax làmb préparé ko dafa xaw a métti trop ndax day laaj benn budget te budget boobu xam nga gars yee ci war a ñëw jàpp ñu ñëw jàppale ñu dooleel ñu bu ñu dooleelee rek léegi ñu gis fi yeneen champion incha allah dañ jàppale gars yi ñun bëgg nañ ko waa. mais dikkam sa diggante ak waa Guédiawaye la sa diggante ak boobu. waa mais taalibe rek ndax nee nañ loo doonul taalibe mënoo doon sëriñam ñun amuñoo xaar ma yàlla kenn ñun sàkkuwuñu di romb kii la ñuy nuyu wala du ñu nuyu kii dafa saw déedéet ñun suñu yoon nekkul ci nit. parce que ñun dañuy xool ni nga mel ñu àndee kook yow parce que dañ ne àdduna nit boo bëggee ànd ak moom da ngay xool ci jikkoom na mu mel nga ànd ceeg moom boo ko defee doo laale kenn ñun noonu la ñuy doxee waa ñun ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk baay ndax kenn gënul kenn waaw ak taalibe rek moo fi am waaw bu dul loolu moom xanaa di santaat waa Guédiawaye bu baax nag di sant waa Guédiawaye bu baax a baax a baax barke Serigne Saliou ndax yow boo jugee ñëpp jug loolu yombul kon dañuy santaat waa Guédiawaye bu baax a baax di sant tamit surtout waa ASC bi jàppoo comprendre nga waa di sant 54 ASC yi daal Guédiawaye parce que bëgguma sax di tudd ASC bi di bàyyi beneen ASC mais 54 ASC yi nekk Guédiawaye di ci xam di remercier waat ñëpp di leen wax ne ñaan yegsi na xam ñu gën a jàppaat rek waa ñu gën a dàbbali mooy loolu barke Serigne Saliou noonu la demee. balaa ñoo jeexal émission bi mais noo gisee 2 ans yi ñu bëgg ak Siteu. non si test and dopage yi ñu doon wax. waa loolu moom xam nga du ma ci sori ndax affaire de CNG man li ma ci xam bariwul mais daal li ma ciy wax lu rafet rek laa ci mën a wax mooy nañ ko jéggal nañu xool nu ñu arrangé affaire nañu xool daal ni mu rafetee ñu defee ko noonu waaw ndax Siteu amul lu dul làmb te day bégal ay doomu aadama comprendre nga am na ñoo xam dañoo yaakaar ci moom 2 ans c'est trop nañu xool nuñ ko defaree mu rafet rek ba ñëpp yëg ci seen bopp yàlla bari na sutura waaw noonu la demee quoi. mais le tàggatoo ak la ñuy sant jàpp si combat bi. waaw mais waaw damay kiiwaat rek parce que tey jii dañoo am ay influenceurs yoo xamante ne dañoo nekk di doon ay doomu Guédiawaye waa di doomu jàppoo Sam comprendre nga di ko xamal àdduna rek di ko wax ni nit amul lu dul bisam te nit boo ko xeebalee bisam rek non xeebal nga ko léppam te budul dara ñoo bokk Guédiawaye bokk jàppoo Sam surtout nga xam ne deret ñu boole kenn mënul dagg ci yaram sànni waa di ko waxaat rek ne ko nañuy xool nañu defaraat toogaay yi waa nañu defaraat toogaay yi te xam ne àdduna amul solo nit bu dee da ngay xaar ba mu doon dara nga ne da nga koy jële te ba mu doonul dara
comprendre nga di la woo da nga koo xaw a minimiser ñun nag yàlla dogal na yor nañu ay xol yoo xamante ne ñun loolu du problème ci ñun mais nag dama koy ñaaxaat rek ne ko nit boo ko bëggee dimbali da nga koy dimbali ca ba muy ndaw ca ba muy jóg mais doo bàyyi ba mu toll fenn xama comprendre nga parce que dafa am. Xalil moom ci lu ma nekk doomu ndey Baba Ndiaye mi ngi ci sama doomu ndey la ñoom ndeysaan fu ma pikiiroo ñu daan fay doom billaahi ñoom sonn nañ ci affaire yi waa di bëggee tamit waa Ngomes bu baax a baax parce que ñoom it wax dëgg taaral nañu bis bi sama ëppal ñoom lu ma xew la ñu ngi ci bu ma ne leen mbir am na balaa ñu naay duñ ma laaj xaalis duñ ma laaj dara lu ma xew la ñu ne ma yow sa yëf suñu yëf la yow loo nekk ñi ngi ci waa asiko yi tamit waa jàppoo booy asiko yi di ci jiital Ousmane mi nga xamante ne mooy président des supporters waa di ko woowaat ci suñuy bis rek di ko ñaanal tamit yen bi oyof waa di ko wax tamit xaadim de la président supporter président jàppoo Sam waa di bëggee waa jàppoo yëpp wax dëgg awma seen fay di gërëm tamit sama soxna ndax ndeysaan yàlla dafa dogal musul fekkee sama bés tey la yàlla dogal mu fekke ko muy démb ndeysaan moo tax lu ne def na ko mais mujjee naa comprendre di ko xamal ne sport moom moo demee nii waaw lu ne di nga ko dund nag mais gis nga bu jeexee rek jeex na waa di bëggee waat ñëpp di bëggee tamit sama rakk jooju Pape Diop waaw borom président zinzin yi waaw moom day ñoqali rek ak Basirou doom nday Basirou waaw di bëggee waa zinzin ñoom Aline Fall Pape di leen bëggee bu baax di bëggee waa marché Sam sareet yi bàyyiwuma kenn képp ku yor sareet rek maa ngi lay sant di la gërëm comprendre nga waa di bëggee waat ñëpp waa di ziar ñëpp sama doom nday Iba waa moom kooku duma ko gërëm parce que sama waay la sama lonkoo la mais damaa am ci koñ bi meilleur ami boo xam ne moom la ñëpp di bañ a dégg yàlla boole maag moom surtout di ko bañ a dégg ku ne di ko muy Bakar Sarr sama doomu ndey ba tëj baalu déggoo ba de kooku man dama ko bëgg loolu la yàlla dogal meilleur ami yàlla na sa jàmm yàgg man yow laa bëgg yaay sama meilleur ami loolu la yàlla dogal waaw na gaay yëpp xam loolu na ko àdduna xam man yow laa bëgg waaw di bëggee waat ñëpp yow it di la bëggee yow moom dama lay ñaanal yàlla nga raw say maas ndax yow oyofte gi nga àndal ak taalibe gi nga àndal ak cofeel gi nga xamante ne mooy daw dama lay ñaanal saa borom sutura biir ak biti gudd fan bu ànd ak wér waa ak dooley poos nag xama daa bokk ci dund gi yàlla na la ko saa borom defal barkeb Serigne Saliou yàlla na la saa borom may wér gudd fan tal ak fekkee ba nga raw say morom bañ dégg la fu ñu déggul sa benn morom ndax lii dafa jafe comprendre nga yow maa la war a woo mais yaa may woo kon donc naa la xamal ni bëgg goo gis yëg a koy fay yow jàppal ni sama bis sa bis la yow maak yow dina yàgg dina metti barke Serigne Saliou waa Nicaragua maa ngi leen di sant bu baax a baax muy du ma ci xolal bàyyiwuma kenn mooy ñi nga xam dañoo jugee ci koñ bi dem Nicaragua ku ci mel ne tey ji kalaamu Arfan Ousmane Omar Sy Papi Petit Papa Ahmed 20 ans sama doomu ndey moom dañoo bokk lu ñu mënta séddoo moo kalaamu muy sëñ Saliou Arfan Ousmane di béggee tamit Njuga Badiane bu baax Petit Papa gars yi dañoo yëkkati xaalis bu bari jox ma képp ku ma tuddul sa tur rek jàppal ni xelay fatu rek mais maa ngi bëggee ñëpp di leen ñaanal nag gudd fan ak dooley poos ngañ dem ba iPhone war na maa mën a jox téléphone tubaarkàlla lii laa yor xoolal sama téléphone bu ma yor mu wadd sama xarit la barke Serigne Saliou yàlla na sa jàmm yàgg ngañ waaw boo sama téyeer mbaw ngaa la tubaarkàlla yaa dëgër mbokkum yaayum Petit Papa moom sama waay la moom xaaruma ci dara moom moo ma gënal Petit Papa ndax moom xaaruma ci dara barke Serigne Saliou honorable député Dev mais Dev day topp ci ginnaaw président ndax président lépp président la moom lu mu doon rek président ko def kon ñi ngi santaat bu baax waa di bëggee waat ñëpp waa di bëggee Balde tamit borom place bi borom kër gi nga xamante ne ndeysaan moom suñu papa la yàgg ci koñ bi waa moom daf ñuy safoo ci lu ñu nekk mi ngi ci du ñu ñaanal guddeeg bëccëg
waa di bëgge di gërëm sama famille bu baax ñoom it dañ maa comprendre ci lu ma ne ñu ngi ci comprendre nga ñu bëggal ma seen bopp nag waaw te bëgg yombul dañ maa bëgg barke Serigne Saliou waa di leen ñaanal jàmm bu baax ak mboolem famille yàlla na famille yi àndandoo juboo comprendre nga yàlla def jàmm yow di la santaat bu baax a baax sama waa ji boole yàlla na sa jàmm yàgg waaw ñii moom yàllaa ma booleeg ñoom ndax ay waaw ñun moom boo doonee waayu sëñ Saliou da ngay bëgg xale noonu la demee di santaat bu baax waa di gërëm quoi ñi ngi lay sant bu baax boole barke Serigne Saliou. aywa gars yi jaajëfal nañ leen li ñu leen indiloon ak Dikam champion mag bi def na retour bu doy waar dafa gay de jël ko ndaanaan la champion la mais dama xeet dawal nag ay ñoom ñeme ay ñoom amaja dañoo xaw a diis quoi mais garaawul ah. Dikam wax na lépp Dikam wax instant yi naaj waaw di ñaanal mbaru géej waaye yàlla defal leen ndam rek ñaa bu ndaw mi ngi noonu dem na yàlla na indi ndam li di ñaanal caat ak paate sama doomu nday yàlla la suñu borom defal ndam lu seddu guy waaw Dame Junior Moda waaw borom loolu kenn mënul tudd ci télé bi amal jàmm yow. Alaaji Saliou. aywa. waaw dañuy soññaat rek di wax daal maanaam nda gaay jàpp si waa Géejawaay daal jàppale mbëru Géejawaay yëpp waaw jàppale ñëpp Dikam a ngi nii sunu mbër la sunu lépp la sunu waay la gëj na bëre mais xool mu bëree dem comme ko yàgg comme que nga xamante ne maanaam mi ngi si arène bi ba tey wóor na borom daaru ma ëpp presse sax maa bett daa fekk ma tëdd lalu hôpital mais ñu ma wanee vidéo yi damay lii mënul nekk ñu ne ma ëpp presse baa nekk nii mais bi fu ma tëdd maa ngi koy ñaanal barki alxuraan ba yàlla def ma génn démb rek ba muy génn rek maa ngi si buntu gaaleem teewul maa ngi di ñaanal ba ñuy def estat yàlla def ma man dew ma damaa tawat waaw di ko ñaanal daal heure bu amaatee combat rek gars yi yokk ko doole jàppale ko bu baax a baax borom baax la waaye sëñ Saliou nag direct mi ngi nii waaye sëñ Saliou direct laa la wax wóor na borom daaru mi ngi nii waaye sëñ Saliou la billaahi wallaahi taalaahi ñu koy jàppale daal naka gars yi génn jàppale ko nga xam ne ndaw la daa am lu ko téye woon si làmb ji te loolu dañ na jeex na te instant mi ngi ñëwaat na wóor na borom daaru da nga koy am Dikam yow sa kaw sa kanam rek billaahi wallaahi taalaahi wóor na borom daaru addunaa ngi nii sama rakk la ñoo bokk ndey ak baay mais dafa war a am combat nag gars yi dañ koy daw état bee tax mais fu jël nag. gars yi dañ koy daw ñoo bokk ndey ak baay maa namp jox ko waaw non àdduna bi la mais nee naa. bàyyi leen daw bi dinaa changé dañ bàyyi daw bi est-ce que du ma tudd bébé dogali sax baa ma tudd Dikam Junior ndax ñu ñemee ma non damay changé tur bi. bàyyi leen daw bi da ngeen di ñëw ba arène nationale jàkkaarloo ngeen rëy laamin bi seen laamin yi wax ba ma sonn ngeen daw delloo avance dimbali leen man instant damaa gën a connecté damaa gën a mer yéen a ngi may gën a merloo ndax fi lañ leen jox sama avance tabaski bi di ñëw ma yaakaar ci xar ngeen tas sama yaakaar te yaakaar boobu di ngeen ma ko fay ba wis ma instant damaa connecté damaa mer de day ñokkale waaw baax na day buddi rek àdduna ni muy ñëwee da ngay ñëw war a noyal ñëw di. non lamb dañoo ne lamb baaxu góor la non waaw kon ay góor a fay daje dañoo wane jikoy góor billaahi du yëfi jigéen dañoo wane jàmbaar fi boo fi